compte bu bees da ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ay daalam princesse Ndiaye maa ngi lay nuyu kon yéen a ngi doog a xam ne kon dépression ça existe bien même kon yéen a ngi xam kon ay dépressif mu ngi am na mais musoo leen koo nangu musoo leen koo nangu non musoo leen koo nangu ñii ngeen di jël di leen yóbbu ci ay say bata pour ñu tuural leen yéen nit day am dépression ngeen yóbbu ko ci say bata nit day xaw a am dépressif ngeen yóbbu ko ci tàqo naan sampal leen ko yéen chaque jour ngeen sampal ko dépressif chaque jour ngeen sampal koo xam ne daa xaw a am dépression ñii di jënd ay reen ñii di jël di xëpp ñii di def yéen ci yooyu princesse Meng maa ngi lay nuyu déggoo ma de dama ne la sëy nga 8 ans nekk ci sa sutura nekk ci sa sag mënoon ngaa continuer noonu ma chérie nga toog gis nga ñii nii ñëpp ngay toog nii ñu naan la ndeysaan ñoo la ëpp problème te seen problème indiwuñ ko ci toile bi seen problème indiwuñ ko ci toile bi ñoo la ëpp ay problème téeméer yoon tey am na ci xale jigéen ñoo xam ne buñ toogoon wax la seen problème yow nga fàtte sa bos te taxul ñu ñëw ci réseaux sociaux gis nga réseaux sociaux moo nekk dernier moment man damay wax ci problème mu jàmbur mais man sama problème duma ko wax parce que man loolu laa préféré sama vie duma ko étaler ci TikTok bi xalaatuma ko te pourtant bu doon étaler rek am naa lu ma war a mën a étaler mais duma ko def yéen ñi nag am seen vie bëgg a ñëw pour réseaux sociaux loolu seen problème la su ma ci yoree sama libur bu dama ciy jàpp wax ci ay bal te kenn du ma dóor kenn du ma rey kenn du ma fees mais ñàkkul ne awma lu ma ñàkkaa wax ci sama vie parce que chaque jour ngeen naan ma yow xanaa amoo vie doo wax ankay am naa vie mais je préfère que ma taire ma chérie je ne parle pas ma vie sur TikTok oui c'est ça qui est ça yéen na bu ngeen manqué ba jël seen vie teg ko ci réseaux sociaux yi mais loolu yéen la man bu weesoo cadre am est-ce que dama mës a toog naan leen sama relation lii ak nangam sangam est-ce que dama mës a toog ne leen lii te pourtant maa ngi ci sama vie bu coppati sàmbay naa du waare sàmbay naa muy am ay haut di am ay bas des fois mu ñapp ndayam des fois mu taqale waat des fois mu est-ce que dama mës a ñëw fii duma leen ko wax parce que sekkuma ko ak yéen xam nga lu ma sekk ak yéen ñu kaf duulalante nàmpalante buñ paree ku nekk jël say kook lenkandi ko nga dem sa yoon sekkuma ak yéen pour wax leen sama vie déedéet te pourtant bu ma leen doon wax mën naa leen a wax ñaari livre ak dictionnaire ak ñaari paanu garangaal yoo xam ne nit da ngay dëgër gis nga nit il faut nga mën a maîtriser nga dëgër mais lu xew rek réseaux sociaux fii lu fi ñëw à vie la tey boo jëlee sa relation nga teg ko ci réseaux sociaux yi ëllëg ku baax mën naa ñëw bëgg la xam nga nan la ñuy def dañuy dem jëli sa vidéo ya nga ñëwoon wax yaa ngi dégg moom la ñuy jël daal la koy tegalaat naan la yow moom amoo jom tey jëkk rek bu la ko fi yàlla mayaatoon da ngay gis dañ naan moo yow moom kañ nga kii kañ nga commencé dekkalaat vidéo yi indiwaat ko nit ki boo sëy ak moom ba am ak moom ay doom nga xool doom yi bu la dara jëral ngay jël sa papaay doom di ko teg ci réseaux sociaux yi def nga erreur wéev yi ñu la ci wéev ay 1000 francs lañ lay wéev sénégalais yi dañoo bëgg kuñ yërëm kuñ naan anday saan tey buñ la gisoon nga nekk ci sa donkaasi gi mais loolu lañ bëgg kuñ naan anday saan ku ñuy defal kañot ku ñuy dimbali anday saan xool ko tey dalay leer na tey boo ñëwul woon tey ci réseau yi seen dërëm doo ko lekk parce que lamp yi tàkk moo tax ñu lay defar mais tey sa ruq boobu koo woowoon ci ne ko dama am problème mu 50 000 du la ko may mais bul as gor bul nangu sénégalais yi di la yërëm buñ la yërëmee rek yaa ngi ci niveau bu kii bi anday saan ay waaye nañ ko dimbali te yàlla tax looloo nekk dernière chose
te gor moomul loolu. Gor moomul loolu patoo làggi woo say moroom dong ñoo fi nekk divorcé takk seen ndigg ba mu dëgër sa moroom yoo xamante ni dañoo commencé ci zéro divorcé warta tax nga bàyyi sa loxo. man ci villa laa jóge ñëw ci appartement gëm sama bopp te bi ma duggee sama appartement 2 mois laa def dem wuti sama liggéey parce que beneen dëkk boo xam ne bokkut woon ak dëkk bi nga xamante ne fa laa nekkoon doon sëy dama ñëw même pas 1 mois ma lijjanti samay doom ay jardin d'enfant te lépp man maa ko lijjanti sama bopp jardin yi ma lijjanti sama doom ci journal yi laa ko gisee mois bi ci topp ma wutaa beneen liggéey bu bees tàq signé sama contrat 2 mois takk sama ndigg ba mu dëgg des fois nga nekk góor mu ne la bu ma la bàyyee di nga torox wala bu ma la bàyyee yooyu noonu doo may luñ la reetaane dangay takk sa ndigg wan ko ne ko yàllaa fi ne wan ko ne ko boroom jom moom nga ko seqal wan ko ne ko bu mu la gis sa rongoñ bu mu ko gis bu mu la gis nga bàyyeeku bu mu la gis nga non kii tey bu la gisee dalay reetaan parce que day xam ne yow nekkoo femme forte dangay dëgër. góor bu la toroxalee xam nga tontu bi lan la takk sa ndigg ba mu dëgër liggéey takk sa sër ba mu dëgër yaa ngi dégg mu lay dégg ci leneen ba toroxtaande gi nga xamante ne moom la yéene du ko gis ci yow bu foogee ne bu la bàyyee dangay wër di taxawaal di cagatu fexeel ba loolu bu mu ko gis ci yow bu foogee ne bu la bàyyee dangay torox yàgg say doom loolu bu mu ko gis ci yow waa góor ñi tamit bu ñu dangereux mais léegi lan la parce que tamit kaay leen tam nag ñu waxante dëgg parce que góor ñi lu ñu dangereux benn ñun tam dangereux nañ ko fukk non man des fois damay gis sa ngeen di condamné gis nga nit koo génnal xam nga jikkoom maa la wax lii koo nekkal xam nga jikkoom xanaa soit que mbëggeel gaay neex rek wala la bàngalaa est bon nga dëgg sa tànk mais ñun ñëpp ay jigéen lañ koo nekkal 6 mois 3 mois xam nga ban genre góor nga nekkal dañ waxante dëgg du romb nopp c'est que nag ñun suñu problème mooy bu problème ñëwee yu bari dootoo ko nangoo fàttaliku yëf yi day mel ni surprise ci yow yëf yi day mel ni kii nii jëkkëram jàpp ko nii mu ñëw ne jëkkëram da koo dóor yàgg na koo dóor yàgg naa dund loolu tey jëkkëram yàgg na koo dóor bu xëyee fomp ay rongañam bu kiyee ñu nekkaat nekkul lu bees ci moom nekkul lu bees ci moom ñun ñëpp ay jigéen lañ am nañ ay relation am nañ jëkkër farantu nañ ku nekk ak sa waay far rek boo nekkee ak moom 6 mois bu dee xale bu intelligent nga wala sa bopp bi dara nekk ci war nga xam yow ban genre góor nga nekkal góor bu agressifee dama ne la lu feeñ ca sëy ba ñu nuyoo woon na ca ngoro ga dañ koo fayul góor bu agressifee booy génn ak moom di nga gis folie yim lay def foo demoon ñun ñëpp suñu fari yàgg nañ ñoo kar ñu noq suñu fari yàgg nañoo kat ñu noq foo demoon nangam sàngam ñun ñuus ta ba nga dul nga fomp sa rongoñ dugg seen kër tëdd mel ni dara xewul fëjëte foo nekkoon koo àndaloon nga ne patt ñu ñuus la ba nga ne waalee man mi mës nañ maa fëjëte ci mbaaru xar loolu tey ji ku ko dégg ci suñu waa kër ci live bi ni nga ko déggee fëjëte ma ci mbaaru xar waaw oui fëjëte réel barki Sëriñ Tuubaa ma jóg rek yëla bu dugg ndànk ne pat ak moom ak organisé yooyu noonu doo ko wax kenn am na yoo xam ne yooyu kenn du ko yëg dangay ñëw rek daa di tubaarikàlla tëdd rek jàpp sa ñaambur toog Anita sama waaje laay lay la lu ma mbaraani ba ñëw nekk ci digg tali ridis bi mbaraani ba ñëw boobu benn demi pas moom moo ma invité woon xam nga ma damaa bëggoon dibi man moom bu fekkee ëmbaluñ ma ci dibi ba tay jii nii rek alhamdulilah dibi fu nekk laa ko daan lekk ji fu ne dibitër yépp laa mos
ay dibiteri mbëy man bokku moon ci xale yooyu nga xam ne da nga leen di invité ñu naan ay shawarma man yooyu mësta nekk sama géem ay shawarma ay neem déedéet man dibi rek tubaari kàlla yaa ngi dégg lakkal ma 2 kilo sànnil ma ci ay roñook ak ñoom seen ak ñaari laxas nga tiital soble si nga def moutarde Dijon la vraie man ci yooyu laa doon jóg mais ay sawarma neem ak ay pizza yooyu noonu man mësta nekk sama lekk moo tax dibiteri Sénégal yëpp wër naa ko ay dibiteri Baxayda dibiteri Mbay Jeey Fay ak chez Pipo ya dibiteri Sugu dibiteri lëmbote de xaw ma ndax fekkoon na ma Sénégal waaye Baxayda te nekk fajaa la xoolal dibiteri Baxayda xar mi dañ ko doon yeew nii mu doon tubaarikàlla xar mu ndaw moo xar mi dañ koy yeew xar mi sa kanam lañ koy reyee nii mu nekk yàpp bio viande fraîche xar mu vierge xar mu ndaw barki ñoom yonent bi ma lekk ba dagg yaa ngi dégg ne la munuma lekk bàyyi sama yaay nga lakkaatama beneen kilo ma yóbbaan man daal maa dem mbaraandi ba ñëw rek di dox ci ridis bi rek di ñëw waaye man dama jékki saari gis ñu kajj yàpp yi may seen ay ndawal ci kaw xaw ma ba tey kan moo kajj ndaw yàlla baax na naa ko fa dagg rek naa ko fa dagg rek te noppi xale yi jigéen ñi yéen a gën a xam brutal yéen a gën a xam agressif parce que yéen ñépp ku ci nekk góor boo nekkal xam nga ban genre la xanaa kay soit que dañuy nekk ay duulkatu kumba booy rek toog noppi bu yëfi tàngee nga ne yow xamoo danga choqué wu jikko bi xamoo ko ci moom jikko bi ça veut dire na ne ni koo génnal xam nga jikkoom ñooy wax dëgg la koo génnal xam nga jikkoom man de xaw ma kan mais man yàlla man may na ma non violence moom wax dëgg yàlla yonent bi góor guy dóor jigéen nekkul góor gu baax parce que jigéen nga xool ko ak yaramam yow xalaatoo ci leen lu dul fëjate dóor loolu góoru doomaraam moom moo koy def loolu man dama contre violence loolu amul sax ay négociation nga tooñ nga ñàkk a tooñ loolu amul kenn koo xam ne dañ lay jox droit boobu nga jàpp jigéen nga di ko dóor jigéen kenn du ko dóor c'est pas normal jigéen boo mënta nekkateeg moom bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu dem nga libéré ko mais tam nañ waxante dëgg nekkul ne tey ku génn yuuxu rek ñu dañ koo dóor c'est pas la première fois peut-être dëkke woon nañ noonu peut-être dóor yooyu yàgg na peut-être loolu dañ koo yàgg dund benn instant xale bu jigéen bi dem ba mënatu la mu craqué mais nag yooyu laay bañ a dégg ay c'est la première fois wak je suis surprise ak je suis lii ak ndax fii chaque jour nga gis ko fi jëkkëram noq bu xëyee mu jël kii puudaru mag tayoo ko ci bëtam nga laaj ko la mu ne la damaa doon dox mbëkkoog dama daanoog dama lii dama laa chaque jour nit jëkkëram ñuus ko fi ba mu dul bu xëyee di suturaal boppam def puudaru magam nit jëkkëram dóor na ko fi ba di ko diri seen waa kër jël si ko mu xëy jël ay bagaasam delluwaat dem kon def leen très attention gis nga ñaari taatu miinante ñaar ñu sëy tubaarikàlla yàgga baane ku nekk daal di gis sa moroom mu def taatu neen qui voit qui nu il faut faire très attention pour bu ngeen ciy wax def leen ndànk rek def leen ndànk sinon du ngeen jóg ci gàcca maa leen wax lii de xam nga lu may bañ toog fi 4 mois 6 mois jëli na jabaram arrangé nañ xam ngeen yéen moom da ngeen a ñemee gàcca ngeen da ñemee gàcca de ñu sëy 8 ans ñaar ñooñu xamante nañ bu baax a baax 8 ans du benn fan du ñaari at juróom-ñetti at du benn fan du ñaari fan ñaar ñooñu xamante nañ bu baax nekk ci réseau yi
non li ma compte rek mooy ci ñëw bi mu ñëw ci réseaux sociaux yi. yëfu cuune la def foofu. am nga ci doom ba pare kan nga indi sa papaay doom nga indi ci réseaux sociaux yi mu nekk way woo xamante ne dootul fayati ba keroog ngay dee waroo ko woon a def waroon a muñ sëy daal boo ci génnee boo tasee taqal sa ndigg nga dem nga liggéeyi. c'est que lii moo tax góor ñi di ñu yàpp parce que da ngay gis koo xam ne danaan kii duma ci génn parce que su ma génnee ci moom peut-être damay torox peut-être dootuma am ku ma yor peut-être dootuma mën peut-être li ma mënal gis nga fii yàlla rek moom moo fi nekk te fii ku liggéey dangay am. moo tax ñu ne leen bàyyi leen tàmm lu yomb même boo nekkee góor mu lay xëpp alal boo nekkee góor mu lay may àdduna ak lu ci biir fexeel nga am sa yëfi bopp. boo nekkee góor mu lay defal àdduna ak lu ci biir boo nekkee ku intelligente di nga ci jéem a ubbi dara am ci départ jéem a am sa yëfi bopp pour ëllëg bu la bàyyee nga war a mën a toog ci dara. mais man dama contre jigéen du xëy defoo daara ñëw tëdd jaaxaan ci sa kilim ak sama jëkkër mënal na maak yooyu moo xeewi kooku bu lay bàyyi nga koy yëg kooku bu lay bàyyi nga koy yëg. ay sama jëkkër nee na bu ma def dara ay sama jëkkër nee na bu ma góor gu la bëgg dëgg du la wax naan la ay tëddal ci kër geeg loo bëgg ma jox laa kooku day bëgg pour mu tàmmal la loo xam ne pour ëllëg bu la bàyyee nga torox. mooy genre góor yooyu di la bàyyi ba pare naan la di nga torox parce que li ma mën ci yow kenn mënu ko ci yow doo am góor gu mel ni man doo gis ku mel ni man yooyoo koy indi. boo mënalee sa bopp doo soxla kenn ci sa wet boo mënalee sa bopp barki Serigne Saliou Mbacke maa ngi leen di wax maa ngi wax ay bal mais déggoo leen ma de dama ne la nga tàmm nga mënal sa bopp ku taxaw sa kanam doo ko faale. dangay am choix. dangay def sa choix dangay réew dangay def sa choix non kii ne non parce que xam nga lu tax yaakaaroo ci kenn danga naa mënal naa sama bopp. waaye nag boo mënalul sa bopp nit koo xam ne moo la yor su meree téye loxoom des fois mu ne la nangam taana sa ndey ay walaa kaana ngeen su ma leen joxul du ngeen lekk mu lay rey di la diri nga toog parce que mooy jox seen waa kër dépense. moom moo la yor yow tam nga gis loolu lépp jéemoo am fulla jéemoo am fayda nga dem nga wuti ji loo def. des fois ma dégg ne ñu ne diw takk nañ ko diw may nañ ko 6 millions diw may nañ ko 4 millions diw may nañ ko 3 millions. après dama naan ok te koo xamante ne ci famille yooyu nga xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu ndékkee ay famille cas social yooyu. xam nga xew mu rëy woo nit ñi xam nga kan moo ko moom ki famille aisée waaye dama ne la boo nekkee ci famille boo xam ne bu ñu añee du ñu reer bu ñu ndékkee du ñu reer seeni moyen bariwul kooku war na tal leneen lu dul naan mu ngi yàq xaalis wala puukare. tey boo nekkee xale bu yeew bu ñu la mayee 4 millions wala 5 millions est-ce que mënoo cee jéem a départ nga def ci commerce wala nga jënd ci benn terrain collecturé ko wala nga jéem cee def dara. est-ce que xam ngeen man musuma woote fu ay ndaje man musuma ngénte musuma mariage musuma parce que man je suis contre bugguma xew ku ma yëgal nag ma dem lekk naan tibb indi sama kër mais man pour woote nii ci xew nii pour nit ñi di ñëw nii jamais de la vie duma ko def loolu nag man la concerné yéen nag bu leen concerné wu loolu seen parce que man dama jàpp ne yàq la xale bu ci muus dëgg ñu may la xaalis même 1 million sax bu ñu la ko mayee wala 2 millions barki Serigne Saliou Mbacke di nga dem def sa takk ca jàq bu ndaw woo say moroom loo xam ne doo ci fere sax 200 000 bu mag doo ci fere sax 200 000 est-ce que yaa ngi dégg jël sa xaalis boo ci mënee dépasse sa commerce nga def sa commerce boo ci mënee jënd dara nga jënd ci dara xale bu yeewu noonu lay def mais da ngay gis tey ku ñu may 20 millions may nañ ko 10 millions may nañ ko oto mu fanaanee xew ba bët set sol fukki mbubb ak juróom-ñaar mel ni suppame am biye màkka bi añu ndey copparetu ndey tànku baay tànku maamam ja deewoon ca temps de Gaulle mbubba ma ngi nii baayam ba maamaati maamam ba deewoon te ñu dekkali wa dañuy taral bay taral ñi dee mais man je suis choquée
ndax lan damay bañ ku ma yàpp bëgguma ku ma man delloo ma sarab ndayam warigal kenn du ko delloo bu ma ko deful woon dañ may yàpp sarab ndayu loolu xanaa may du may ki lay takk te du moom moo lay tëdde goro tëddewu la njëkkee tëddewu la ki la takk def ci yow alal bu guddee moom moo lay fanaanoo ay bëgguma ku ma dambarki Seydina Muhammad xale bu ci mat buñ la mayee sa xaas danga naan ko yóot ba mu ñëw nga fas ba mu dëgër nga wuti leneen loo ci def te bàyyil ma ay ndayu goro ay ndayu njëkkee ay tànku mag ak ay tànku waaye di mànkewul loolu ak dof ant yow tamit jamono ji yow tam nag fii nii jamono ji fi mu toll nii nga xam ne jamono ji day gën a metti xanaa nit tubaarikàlla nag yow loo xam ne mësta tegu ci sa loxo tey buñ la joxee benn somme bi mu leer la ne yow danga doon wut départ commerce yaa ngi dégg far yàlla indi la jëkkër ju la takk daal lay jox warigar 2 millions wala 1 million boo muusee doo ko jël nga def ko sa départ commerce même boo dee dem Maroc sax di jënd ay épices nga dem jënd say épices jaay yaa xam boo dee dem Centenaire nga dem jënd sa loo xam ne en gros ñëw jaay boo dee ubbi sa boutique nga ubbi sa boutique nga toog ci jàpp sa yàlla nañ la xas nañ wax lu leen neex nañ ne dañ laa jox warigar nga tëdd ci billaay mais li xew daal vraiment c'est triste mi ngi noonu Sénégal xale yu jigéen yi bëgg nañ sëy bëgg nañ ay mariage man xanaa xamoo chaque jour ñu xas ma yow de góor bëggul yow de jigéen bëggul yow de kenn du la mariage c'est pas la fin du monde jot naa ñam ba pare sama vie célibataire bi ma nekk dama cee dëggal sama bopp ba pare tam dafa neex awma benn stress teraluma ay ndayu goro mariage u Sénégal moo ndayu metti boo bëggee dégg-dëgg mariage u Sénégal moo ndayu metti mariage boo xam ne dañuy mel ni ay dëmm jongoru la yaa ngi dégg njëkke yoo xam ne ku ci nekk sëy nga ñetti yoon njëkke yoo xam ne ñii fase nañ leen ñu indi ak seen ñeenti doom ci biir kër gi ay goroog rakki goroog magi goroog barke yonent yàlla Muhammad man yooyu bu ma ko dundee damay dépressif moo tax man nee naa est-ce que dinaa mën a sëy ak Sénégal parce que man xaw ma man am na yoo xam ne fi mu toll bu duggee ci sama bopp bi nii tuuti rek je me commence damay kii ay affaire u teralaate yooyu yéen a ko existe mais loolu kenn bindu ko fenn ci alxuraan teralaate du force nit ki dalay neex nga may ko bu la neexee doo ko may c'est pas forcé mais tey Europe gi da nga fay gis koo xam ne dafay def 15 ans yor ay këyitam war a mën a dem Sénégal mais du dem maa ngi bokk nattu mbasin parce que sama taaw bi te xoolal taaw bi mu naan day taral ay gorom taaw bi am na 15 ans de dégg nga sama taaw bi bu mu juddoo sama goro joxuma ko woon vax sama goro bi léegi il faut que ma dajale ay mbasin pour mën a dem pour mën a teralaale sama kii waa léegi doom ju juddoo Europe fii xale ba tubaarikàlla indisposé na mu ngi doxe ay soxlaam léegi loolu lan moo ci jar ngay sóor ay nit ba tax yow dem Sénégal sa doo ko def parce que non damaa war a teralaate dama war a lii loolu affaire u bassesse la loolu affaire u dof la am na ñu fi def ay 10 ans yor nañ këyit mais ñemewuñoo dem parce que amuñu luñ yóbbu barki yonent bi si je m'en tape maame ñu ngi nii ci live bi di ma dégg ñemewuñoo dem parce que am nañ ay doomi juddu ci ginnaaw te boobu teralewuñu woon pour lan teralaate du force teral nit ki du force dégg nga kii nee na maa ngi nii déggoo li ma yow bàyyi ma am na ñoo xam xoola ay nattu mbasin la ñuy bokk ay nattu mbasin ku teggi am 30 mètres ay nattu mbasin ku am 20 dajalaatu fii jënd ay saak dajalaatu dem ete ndeysaan létt ba seen loxo yu kuuñ ñu jëndee ko ay zipon jëndee ko ay laytaay jëndee yépp tegale seen valise bu ñu demee nee nañ dañuy teralaate li ngay teralaate di mën nga jël nga jënd ci sa benn terrain nga collecter kon loolu laa la gën a gisee parce que yow sa jëkkër ji nga jël noonu jël ay di toro à tout moment sëy bi mën na ñàpp ndayam sëyu léegi jarta sonn ku la jox 50 nga jox ko 50
la jox 100 nga jox ko 100 ku la jox 20 nga jox ko 20 bu sëy ba ñëppee ndayam na ku nekk dem yoonam mu jeex tàq nga xaar yàlla nga seeti keneen. parce que léegi jamonoy tey ji surprise day am à tout moment surprise day am à tout moment am sa yëfi bopp dafa xew. alalu jëkkër du jëkkër këru jëkkër du jëkkër parce que tey yow mën nga toog nga ne ci Europe bi ne non man jarum man may am kër parce que sama jëkkër am na kër sama jëkkër am na sa jëkkër xëy takk ñaareel kooku xëy bucci xoolal juróom benn doom yu góor yow nga am sa ñaari doom kii jur kër ga ba mu fees am juróom benn góor kooku xëy féetewoo kër ga yow kër googu nga doon toog nga doon ko sagoo à tout moment sa moroomu jigéen mën na jóge fee ca àll ba féetewoo kër gi. waa kon boo nekkee ku yeewu doo wut kon sa yëfi bopp sàcc sa bopp jigéen dangay sàcc sa bopp mais dafa am jigéen ñoo xamante ne wéruñu saaga yi sama jëkkër la yow man boo koy dégg sa jëkkër lan moo ci sama cottu sa jëkkër yow lay tëdde muy neex de yow yaa bëgg lu ko neex mais man lijjantiwuma man lu neex yow man sa jëkkër bu la saaga yi arrangé wul nga puus mu naan saaga yi sama jëkkër laa koy dégg lii la ñuy waxati seen sëy yu ñëpp dayam yooyu sëy yoo xam ne togg ngeen ba xoox maa biloo maa ngi lay nuyu bu ngeen nekkee ci marché bi mel ni kuy wër xale bu réer l'esclavage mbuumu njaam gi dagg na barki Sëriñ Saaliw saan sama jëkkër laa koy dégg soo mujja ma joom mi di maa joom mi di ba pare buñ jógee di ñu xas madame Mbaye maa ngi lay nuyu buñ jógee di ñu xas sama sëy bii sama nang waa léegi yéen kay sëy leen rek du ngeen sëy man sama vie célibataire bi ma nekk dafa neex barki Sëriñ Saaliw kenn xàngaaralu fi di xarang sama kër gi kenn xarangu fi yaa ngi dégg fii kenn xarangu fi damay wàcc sonn togg gi xoolal togg sama omelette wala ma defar sama thon bu saf kaani tubaarikàlla def ci moutarde daal di tàngal samay kàmp sandwich laa ci mayonnaise ak ketchup lekk ci ba dagg def sama coca bu sedd guy tëdd nelaw kenn commandé wu ma ceebu jaga benn ponkal nekku fi di ma teg ay tànk yu diis yaa ngi dégg kenn nekku fi di añ te dañoo mën a añ góoru Sénégal yi dañoo mën a añ ku ci tibb dangay foog ne taalibe lay sarax tey jii soo fi hébergé woon kenn li ngay lekk sa kër 1 mois barke yonent yàlla Muhammad ci benn une semaine nga koy lekk ñoo mën a lekk te lekk ko Africa dafa cher man li may dem ci boutique Africa yi bariwul ay Lidl laay dem ak yeneen kii aw ma njëgu lekk ko Africa tout le temps déedéet kañ waxante dëgg xanaa xamoo sénégalais yi ñoom ni ñuy dundee fii nii dafa cher barke yonent yàlla mu xam ne ravitaillement sénégalais boutique Africa ku la ko gën a ñime moo la gën a dàq frais man mii di waxayo boutique africain man yabu ma ko de man ay Lidl laay dem ay Aldi ci supermarket bi jënd samay macaroni jënd samay potu tomate sauce jënd samay yagoot jënd samay kii waaye taxaw ci boutique africain wàcceel ma sëdd wàcceel yaax saako ceebu 25 kilos ba wàcceel ma lii ak la dama ko mën aw ma ko aw ma njëgam aw ma place bu ma tegale ay géej yéet ak ay jën ak aw ma sax jot bi ku ma teg tànk kan yow man kenn teguma man ay tànk yu diis mel ni mbër ba pare di xarang te noonu nag lañ mën a xarange dañoo mën a xarang te am na ci ñoo xam dañoo salte dañuy tooyal sa douche bi chaque instant ñu ne dañuy jàpp boo xam ne buñ toogee di julli duñ wax dara dañuy toog dañuy tooyal sa douche bi te man douche bu tooy rek laa bañ dëgg la mën a fen teg ci ba pare foo ba pare jàpp sa doom yi naan gili te fekk bugguñu sa doom yi aka ma leen a xam des fois nag boo jékki saay xoolal dama lay wax soo bëggee xam ndax bëgg nañ sa doom wala bëgguñu sa doom jékki saay ne man xale bii sonal na ma buñ ci participer naan la jóg ci man seetlu naa yar bi xamal ne doomaraan la dàqal mu dem bu fekkee da ngay jëw sa doom ni ñoom tam ñu ciy participer waaye xamal ne kooku doomu xaraam la
kii lum wa yaa ngi mais yaa ngi mos nag luy loolu maa ngi mos man kay maa ngi mos man maa ngi mos bu baax mais man tëdduma ak benn sénégalais man ay clochard laay fat loolu moom ñëpp xam nañ ko man clochard yi di fanaan ci mbedd yi ñoom laay fat sang leen bañ set bago jolle ak ñoom fajar balaa sama doom yee yeew ma génne leen kër gi ñu dem parce que ñoom duñ la duulal ñoom dañuy naan vodka absolu yi ñuy naan ak marron yi ñuy tux moo tax seen bopp du nekk bu baax ñooñ loo sekk ak ñoom après bu ñu yeewoo ñoom fàtte nañ ko maa ngi mos kay xanaa yow yàggoo ñëw sama live ngay laaj naan ndax yow yaa ngi mos man ni may mosee ëpp na man mi moom sama yëf sëy ba tas du ma jànq ma neexee écarté ci mbedd mi loolu lan moo ci yoonu kenn man kaay man ma wax leen yooyu noonu man wutuma jëkkër ci TikTok bi de comme xale yu jigéen yi naan ay bi ma kiiyee ba tey man ñooñu dañuy wut jëkkër dama lay expliquer rek ñii ñëw ci TikTok bi di defar seen der naan man bi ma kiiyee billaay dama tey takk sama sër ma toog doyloo yàlla toog muñ ñooñu dañuy wut jëkkër ak far relation la ñuy wut ci TikTok bi man na wutuma ci ndayu TikTok bi benn relation est-ce que yaa ngi may dégg xaama ñëw jël sama câble bi ñooñu dañuy wut jëkkër man wutuma relation ci TikTok bi parce que mënal naa sama bopp maa ngi liggéey xam nga xale yi góor yi xam ngeen ñan ngeen di jigéen xale yi jigéen yi leen yaakaar xale yi jigéen yi leen yaakaar ci lekk xale yi jigéen yi leen yaakaar ci fay location xale yi jigéen yi leen yaakaar pour mën a dem def seeni voyage wala xale yi jigéen yi leen yaakaar ci shopping moo tax ma ne leen dem leen ngeen mënal seen bopp parce que boo mënalee sa bopp doo am sa jotu farantu man awma sa jotu farantu parce que temps bi laa amul sama temps bu gàtt bi mayam ci sama doom yi laa koy passé awma temps wu farantu parce que mënal naa sama bopp soxlaalu ma góor sarab ndayam xanaa man lay neex ma xool ba xam ne jaadootul ma ne peut-être mais dama ne la góor mënumaa may lu ma amul parce que sama location bi góor fayu ko sama course yi góor fayu ko yaa ngi dégg samay déplacement góor fayu ko heure bu ma bëggee déplacé wu damay déplacé wu bu fekkee hôtel yi la ñuy jigéenee xale yi fu nooy maa ngi tëdd ci hôtel yi ba mu nooy te benn doomaraam fayu ko bu dee ci resto yi maa ngi dem di toog di lekk ba mu nooy te kenn fayu ko est-ce que yaa ngi may dégg bu dee comme ci yére yu chinois yi man maa ngi sol original bi te benn doomaraam fayu ko xanaa neex na dem leen ngeen mënal seen bopp wuti leen liggéey ngeen génn ci seen yi ngeen di nekk yu ñàkk fayda yi di toog di jooy ak trahir na ma def na ma léegi def góor du ndayu projet waaw madame Corneille ngi noonu sama waa ji Zeyna Fatima Tandia góor du projet yaa ngi dégg yow demal nga xool su baaxee it's okay bu fekkee baaxul mënta nekk bul toog sax ngay attardé wu la plupart xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy kii mooy ñi nga xam ne dañoo feñak sama waa jaa ngi noonu madame Corneille boo feñagee bu la góor traumatisé danga koy yëg jooy yi ngeen di gis nii des fois nga gis ku jooy ba wadd mënalul boppam soo mënalee sa bopp bu la góor bàyyi doo ko yëgal sa yaram waa ay dépression ak dépressif xam nga lan moo koy indi tey góor mënal la dem ba tëye loxoom yooyu mooy indi ay dépression danga naan kon duma lekk fan laa koy jële fan laa koy kii loolu noonu kese la loolu la Babilo mu ngi noonu merci beaucoup Zeyna madame Corneille sama waa ji parfum yu baax yaa koy jaay ci digg réew mi yow de sa bos moom ku nekk bëgg na bu mel noonu waa ñang baalo maa ngi lay nuyu mu ngi noonu loolu noonu kese la léegi maa ngi souhaité joyeux anniversaire Nogoy Kara Nogoy international Nogoy Kara maa ngi lay souhaité joyeux anniversaire comme li ma leen wax rek ne leen maandu leen ci waa groupe Sopp Sëñ Fallou en place àndu caga la ñuy ànd man banlieue laa dëkk
damaa xam nitu banlieue chaque jour ma ne leen ñii fantam bu ba mu fi xuloog maman vulgaire nee ngeen rox ma ne leen man de ñii dama leen a xamul woon waaye bi ma leen xamee ci laa toog tubaarikàlla groupe sopp sëñ Fallou en place yàlla na seen ànd bi yàgg ñi xamul léegi ñoom ñooy dugg ñii ay nitu Pikine lañ nitu banlieue dara safu ko kon bu ñuy rayanteeti xam naa fi mu tollu jàmm dellu si na Casamance waaye balaa 2 mois ñu rayanteeti bu ñu rayantee rek maandu leen kii naan ma mati problème mati bi duma ci wax démb ba tey yéen ak may wax naan ma naa ci wax duma ci wax man du ñëpp laay kaa parce que xam nga lu tax neexuma deret problème mati bi ma ko yëgee mën na 2 mois ñëwuma fii wax ko parce que sama yoon nekku ci est-ce que yaa ngi dégg du ñëpp laay indi seen kaa fii nii Choco kay mu ngi ci wax ak ñeneen est-ce que doyul nag man de dégguma woon ci neige bi di liggéey ba pare góor di ko lekk waa c'est que dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo naïf gis nga mbëggeel kenn du ko jënd nit du jënd bàngalaa nit jigéen doo jënd góor pour mu nopp la jigéen doo sonn ci famille góor pour mu nopp la góor bu la nobee nopp na la naturellement bàyyi leen forcé bi ngeen di forcé forcé fii góor goo imposé xaalis day lekk sa xaalis bu paree na la nangam taana sa ndey dem yoon gis nga mbëggeel laajul ay investissement wak ay lii ak ay laa nanga non man duma dund yor góor man duma jënd bàngala man su ma naree jënd bàngala yàlla na ma yàlla soppi kaña barke Alaaji Fàllu Mbàkke ñu may dàqaleeg jeeg ay mbolde man duma jënd bàngala wu qui que ce soit bàngala ak ni mu la tee versé waa sur la toile jënd bàngala pour lan di financer ci góor pour mu nopp ma financer ci góor pour sëy bi dëgër financer ci ay goro ak njëkke pour bëgg yéen njëkke yi nga xam ne ay duulkatu kumba booy lañ njëkke yi nga xam ne ay duulkatu kumba booy lañ ku toog ñu ne la yow mi yow yaa fi nekk ma leen ma tuuti sama batterie bi moom moo doon vide c'est Mati Thiam ay waay Mati Thiam a ngi noonu sama ami d'enfance bi non déggoo li ma lay expliquer ay njëkkeek ay genre goro yi ñi ànduñoo kenn déggoo li ma lay expliquer lu naturel yow ki ngay sëyal ne la bëgg respecté la xam sa gëdd rek après leneen li ci des loolu noonu amul importance delloo ziyaar mamita man de wax dëgg yàlla xaw ma mais man moom ay teral goro yooyu xaw ma ko parce que man sama goro bi wax dëgg yàlla bu sama doomi juddoo waan moo daan jënd ay Kinderwagen armal sax moo ko jëndaloon sama doomi est-ce que yaa ngi dégg bu sama anniversaire jotee damay yëkkati xaas bari may ma des fois mu am bijou mi sew yoo xamante ne soxlaatu ko mu daal di ma koy jox waaye comme sëyu Sénégal yi yebbil ay goro yooyu moom vraiment je ne comprends pas xaw ma lan lay tekki mbëggeelu Sénégal alal la de Sénégal dañ lay jox warigar ba pare roppataat ko ba mu set surtout affaire warigar yi tamit loolu moom sàcc la parce que yow indil jigéen première cadeau ba pare naan tànku ndey yeelu maam dépense nijaay dépense lii dépense laa xam naa dafa fekk rek da ngeen a joxagul kooba warigar man de ku ma indiloon warigar dama naan leen ñuus leen seen ndey génn ci biti yéen ñu ko indi woon yéen a ngi ñëw ma ne leen waaw kay biteelu boisson moo ko jëndee ngeen séddale ko naan ko ba pare ku ne bokk say xuur ngeen dem seen yoon ay indi warigar ba pare ay coppati naan tànku nijaay paasu maam paasu lii paasu tanto nga coppati ko ba xaalis bi jeex luy loolu histoire Sénégal tam ki ko bind kooku tam naa fekk na duulkat la ki bind histoire Sénégal
yéen damaa bëgg a xam kan moo bind traditionnelu Sénégal ay limonade waa maa ngi laay kan man mi ah yow dama ne la jigéen dama lay laaj est-ce que jigéen kenn mënu koo jënd surtout ma tubaarikàlla koo xam ne dafa bàyyi ñëpp pour ñëw pour sëyal la kooku ay milliards sax tubaarikàlla nag jomb ko ay milliards jomb ko boo ko joxee moo ko moom moo kilo wasinal doom nàcc mu nàcc ci nga xamante ne nàcc bakkanam xajoon ci kooku mënoo koo fay kooku ay milliards mérito nu ko waaye mënoo leen a bàyyi laaxu ngénte yi ngeen di coppati yaa ngi dégg ay ruyu xale sax da ngeen koy coppati nit sax day am doom ngeen naan indi nañ ruyu xale bi suukaru nijaay suukaru maam ah lii kay moom arnaque la de pourtant léegi waru gar yi ñoo koy indi pour éviter yooyu sinon xaalis bi jeex c'est yow moom naan terrain à vendre dem ba tey yaa ngi koy jënd fii kenn jëndul terrain kuy jënd ngay dem ci notaire ay sàcc ngeen rek benn terrain da ngeen koy jaay 5 personnes kii ni lan la wax mu ne léegi kan lañ koy jox walla non pour cadre mère beeg xale bi bu ma ci naree waxati yàlla na ma yàlla soppi kaña pare naa ci barki Serigne Touba Mbacke couple bi de billaahi wallaahi yéen ñi di ci wax sax dangeen am ay énergie sama belle famille woote la teral sama ndey lu loolu yéen xam de belle famille non couple mère beeg ak xale bii ngeen topp ci di wax non lii yow tam nag ban sens la amati amatul sens xale bi dafa chronique ba pare xale bi bu bàyyee mère bi sax day demaat ci beneen mère yaa ma gën a xam kan lay laaj Kaliphone mère bi de barki Seydina Muhammad buzz lay wut maanaam ci pettaawam yooyu ak seenam yooyu muy jaay fetu su kiyam yooyu amul benn sens xale bi barke yonent yàlla Muhammad xale bu commencé tëdd mag nii tàmm gigolo nii c'est fini julli tubaab xale bi day gën a yàqu waaye du arrêté lii prank prank jàmm xale bi de billaay mu demaat kër yaayam tam day xooliwaat beneen mère rek parce que c'est fini yéen da ngeen a xamul gigolo mooy xale yu góor yooyu nga xam ne ñooy toog jigéen ñi di investir ci ñoom mooy comme genre yi ngeen di gis rek ci salle de musculation yi rek yaa ngi dégg ñii ngeen di gis ci salle de musculation yi rek ñuy génne ay biceps nana ñoom la rek ñoom ñooy gigolo yu mag yi la yaa ngi dégg des fois ñu dugal ay kii laa wax di yëngal seen ci suween bi naan ko nii rëgëj kaawu lay caabi yow foo nekkoon seetaan nga hier François Hélène Gaye man politique gu ma de ay François ne Hélène Gaye ak ay yooyu man yooyu gérew ma ko wax dëgg yàlla yonent bi man politique gu ma musumaa am carte électeur musumaa woote Sonko daal dama koo bëgg ci sama biir xol cofeel laa am ci moom mais à part loolu moom duma jël sama énergie naan maa ngi wax ci ay politique di saaga sama énergie parce que man politique fayul sama kër est-ce que yaa ngi dégg bu ma gisee nag ay jeunes yu ambis xaw ma nan lañ koy waxe mu ngi noonu mais ay waxu politique moom sama yoon newu ci non pour lan ñoom ñuy toog di wax ñoom ñëpp a lekk ci nguur gi est-ce que yaa ngi dégg bañ doon toog ñu leen di jox seeni millions ñuy lekk ñun dañ koo fekke kon tey bu ñaawee kay ñoom la rek nañ rayante ci seen biir man ay affaire politique yooyu moom vraiment xase daas bugguma wax ci yooyu parce que maîtriser wu ma ko ku nekk dangay wax li nga maîtriser man damay neexal nii rek naan ay El Malick Sonko bëgg naa ko genre truc mais politique ma doon am na ku ma woowoon ci waa Sonko yi ne ma est-ce que doo ñëw ci ma ne leen non Sonko nag dama koo bëgg yàllaa def ma bëgg ko ci sama biir xol
mais nag tooguma fi di làng ay politique naan lii parce que politique day wàcce personnalité politique ku la yab dina la war a yab ku la bëggu ta yab dina la yab ku la war a saaga dina la saaga ku bëgg ci yow occasion da koy am ni dangay xam sa bopp mu ngi noonu Babelo mu ngi noonu dong la demee buñ kafee nag noonu wax ay croustillant ak yooyu mais bu ko weesoo man moom nekkuma politicien politiguma non mu ngi noonu nañ leen def suñu ambiance bu leen jël débat bi di ko tourner ci leneen parce que ñiy toog nii di wax tooguñu noonu wax ci neen de ku nekk ci ay million nga toog ba pare di ñu amerde waale noonu léegi ci ban kaa laa bëggoon foog naa dugg nañ ci kaa yi fi xewoon yépp ci faux divers maanaam li nga xam ne moom moo xewoon ci toile bi yépp problème mu Laycha Diop bi ngeen wax naa ci nee naa erreur bi mu def mooy waru woon a indi jëkkëram ci toile bi comme presque muñ na ci 8 ans yaa ngi dégg mu toog munoon naa toog kuul toog ca lam ne woon takk liggéeyam ndiggam mu liggéey te en plus tam waxtaan bi li ma si jàngan mooy moom jëkkëram lan moo tax mu koy fiire lan moo tax bu jënd jee mburu sax mu koy fiire affaire yooyu loolu tamit ku mich de man daal looloo ma ci xaw a am xel ñaar la moo tax jëkkëram heure bu génnee mu ne ko lu tax nga génn lan moo indi loolu ak lan moo xew ba tax mu koy contrôler boobu ak di ko fiire yu metti conseil ci Ndeye Ndiaye Banaya mu ngi rukk gaam bi waa mu ngi noonu loolu na ñoom ñëpp am jàmm ok yow kii naan ma wujju joo ay yéen te ngeen ma bàyyi nee naa la loolu noonu duma ci wax loolu man duma ci wax de loolu ñëpp a ngi ciy wax amul problème mais tey bu ma ci waxoon rek ku ma ci war a yeb dama ci yeb ku ma ci warta yeb duma ci yeb te man dama naqari deret est-ce que yéen a ngi may dégg kaa boobu duma ci wax sama yoon nekku ci parce que ñëpp buñ ci waxee dara du leen ci fekk de mais soit que ne rox rek dugal na ci gémmiñam rek bu ko defee ñi nga xam ne dañ maa yàgg a ut te amuñu ci man yoon dañuy am ci man yoon du dëgg Ousseynou ak maire bi fu ñu toll Tim Rox loolu moom moo jaaxal ñëpp